al ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayiba al araqi beneen waykat nee na wa ida nisaau nachana fi ummiyatin radaal jahalatan wa xumula kon jigéen ñi yéenay pilier yi waaw ndax yéenay jur yéenay ëmb yéenay nampal yéenay yar kon toppatoo leen ñaanal leen yàlla dafa nekk farat waaw te loolu nag association yi bari na daayira yi bari na waaye bii bu royukaay la kenn déggul benn bruit kenn déggul benn coow te terewul li ngeen di def yéen a ngi koy def ci suuf di liggéey waxuma la dem Fass yóbbu njaboot gi ñu ziyaara ji Sidina Cheikh maa ngi ñaan yàlla tànk bu ci waay jéggi rek yàlla na ko yàlla yéegee ci tànk yi nga xam ne suñu góor gu baax ga daana ko def di ziyaara ji Sidina Cheikh su ma saana dem ca jamono yom koy man moom mooy ànd ak mag ñi boobu ñoom Papa Alhaji Cheikh Ndiaye ma béy Papa Alhaji Ahmad Lo dégg nga ñoom Papa Alhaji Souleymane Dramé Papa Alhaji Malick Kébé mag ñu baax ñooñu boobu ñu ngi fi ànd ak góor gi soo ma saana dem kaalaam lay jël takk ko ci ndiggam ñuy raxas zaawiya bi mu yore bale di bale moom Cheikh Alhaji Abdoul Aziz radiyallahu anhu suñ masaana bale ba noppi ndox mañ daan bale ci dañ ko daan def ci ay gutt indaale ko bu dikkee jox ko njaboot ñu di ko barkeeloo ñun boobu ay tout tànk lañu loolu du ma ko fàtte kon moom xamoon na kan mooy Sidina Cheikh ñaari at yi mu fa mujj ñu ànd ak moom ziyaara ji 91 bi ñu ñëwee dañ fa fekk Chérif Sid Ahmed Chérif Mouhamadul Kabir bu Chérif Sid Ben Saloum góor gi dànd rawdu bi mu ne ko dama bëggoon ñu ubbil la rawdu bi nga dugg ci biir góor gi ne ko duma dugg mu wax mu ne ko man maa ko gàddu en tant que sëtu Sidina Cheikh maa ko gàddu góor gi ne baax na ñu dugg yóbbaale tawassulaat yi mu defoon ñu jàng ko ba àggal beneen at bi ci mujj 92 mooy aaxiru ziyaara bu mu ziyaara Sidina Cheikh radiyallahu anhu bi ñu 92 bi ñu ñëwee Chérif waxaat ko loolu mu ne ko bii yoon moom duma dugg dànd na rawdu bi lu toll ne fii ak poto bale ci saari yëpp la toog ñu ànd ak moom jàng li muy jàng sëriñ Maam Alfa ne ko papa lu ñuy jàng mu ne ko bu ngeen fexasee dugg ba fii fatiha doy na salaatul fatiha doy na su ngeen ko mënul ngeen toog rek teewlu waaw moo tax léegi li xew ci ñeme Fass ak ñeme ñuuxu rawdu bi ak xëccoo bi ci biir zaawiya bi sëñ Babacar Si radiyallahu anhu daana wax ne doom man xam naa ku taqee ca marché ba wala nga taqee ca lambu ja nga ñëw sete ci biir jàkka ji mais nee na ku tilima ci biir jàkka ji fan ngay taq fan ngay sete kon moo tax ñu gën a am xorma bu baax a baax a baax yàlla xam na ne man dama dem ba ne événement yu mag yi nga xam ne mbooloo daf fay daje ñii bàyyi ko Sénégal ñii bàyyi ko Europe ñu di fa daje man damay ragal a dama sax Fass ci événement yooyu waaw ndax dama fa gis yoo xam ne man daf ma tiital am na benn xasida boo xam ne góor gi mi ngi ko def 1990 boobu suma juumul ñi ngi nekk Aix-les-Bains ci France mu def ko di ci wax rek teggin yi nga xam ne moom la ñu war a am ci biir zaawiya bi dem na bay wax ne bu leen jegee rawdu bi fal qurbu durrun lakum loo ko gën a jegee rek leer gi di la gën a lakk te foo xam ne da ngaa demoon pour gën a pour ressourcer wu nga naan ba defee ne màndi nga génn gën a mar loolu yàlla nañ ci yàlla boole musal loolu daal ñu ngi leen ci gën a bàyyiloo xel di ko bàyyiloo xel njaboot gi yëpp man ñu bari dañ ma ci interpellé ba France ñoo xam ne dañ naan ma wax leen kilifa yi nañu wax ci ni ñuy ziyaara zaawiya bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jigéen ñi nañu yem place bañ leen réserver ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax loolu daal ñu ngi leen koy ñaan mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm Hadj Mansour ñu ngi lay sant di la gërëm nii nga ànd ak soxna yi di leen jàppale ba ci barab bii nga xam ne tey fu lañ bëgg a def complexe islamique bi effort bi nga ci def yëpp tànk yi ngi ci dox ba ci bala place beeg yëpp yëg nañ ko ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na la yàlla fay keroog bi ngeen àndee ñëw ci sa papa Cheikh El Hadj Malick Maodo exposé ko programme association bi ak démarche yeeg activités yëpp dafa bëgg kontaan ñaanal leen yàlla kon boog ñu ngi ñaan yàlla lépp luy seen yéene soxna yi yal na leen ko yàlla mottalil yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla ubbil bunti xéewal yoo xam ne
da ngeen di xëy rek am financement boo xam ne da ngeen naan lii daal fan la jóge yomb na yàlla ku bëgg lu baax yéeneel te taxaw rek li ci des incha allahu yàlla moo koy mottali mag ñi nga xam ne ñoo ci nekk di gunge xale yi di seeni waajur di leen jàppale te yaram yi sax demeetul noonu waaye alhamdulillah yal na leen yàlla jàppale yéen ñëpp xëy na duma mën a jaar ci tur yi ndax waxtu waa ngi xaw a sori te yeneen programme mi ngi xaar ci kanam mais daal l'essentiel kontaan nañu ñi ngi leen di indil nuyoo xalifa bi sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour Cheikh El Hadj Malick ni ko sëñ Mansour waxe sànq sëñ Babacar ak njaboot gi yëpp kontaan nañu Hadj Babacar Niang moom itam di kenn ci sëriñ bi fédération Cheikh El Hadj Malick bi nekk tënk fële ca Parcelles moom bokk na ci ñi ko jiite moo ko oustaz Habib Bousso di taxawaay bu rafet bokk ci ñi nga xam ne itam dañuy yóbbu nit ñi Makka at mu nekk tabarakallahu moom itam ñoo ànd mi ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay maa ngi nuyu professeur sama turando alhaji Mouhamadul Mukhtar Silla ci lii Cheikh Hadj Mouhamadul Mansour seede ci moom muy taxawu association bi di leen jàngal seen diine te itam njàng mi moo war a jiitu góor gi daana wax ne suma sañoon daayira yëpp dañ koy soppi def ko muy daara waaw ndax itam jàng sa diine damay wax ne fexe ba fer ijji ba boo tiimee sabbi xisma ba suuf mu mën cee nabi mën cee jàng loolu war naa nekk bëgg-bëggu bépp jullit waxuma la taalibe cheikh mais képp kuy jullit war nga cee góorgóorlu waaw war nga cee góorgóorlu te pourtant yomb na boo ci defee itte def ci effort donte njàngu mag xaw na metti ndax da ngay jàng bala ngay takk mu jafe boo takkee bu ëllëgee nga fàtte waaye da ngay bañ a bàyyi rek su yàggee incha allah dana ñëw